mooy saxaaba yi ridwanullah alayhim ci seen biir tamit uute nañ uute yoo xamante ni uute yu rëy la. suñ nee uute yu rëy la mooy ci uute yoo xam ne ci masala aqida la loo xam ne du wut sax ci fiqh waaye ci aqida la muy pas-pas. Abdullah ibnu Mas'ud ñëw na ci musnadu Abdullah ibnu Ahmad ak Tabrani ci ay sanad yu wér maanaam xadis yu wér toftalante yu wér bàyyeekoo ci Abdullah ibnu Mas'ud kene moom dafa doon inkaar kene al fatiha ak falaq ak naasi bokkul ci alquran ay ñaan la yu yàlla joxoon yenent bi rek pour mu ñaanee ko. lii moo gën a rëy mboolem masala ixtilaaf yi nga xamante ni moo ngi dox diggante salafi suufi wala chia yi bii moo gën a rëy. ànd ak lii saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain amul ci kenn ku ko yéeféerloo wala kenn ku ko tuddee mubtadi mooy kenn nitu bidaa nga wala am keneen ku ko tuddee leneen déedéet. yàlla dafa wax ci alquran benn baat bu am solo mooy dafa ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu dafa ne mooy leen ci buumu yàlla bi yéen ñépp te bu leen séparé wu. yàlla waxul bu leen uute waxul ne wala taxtalifu bu leen uute déedéet ndax xam na ne wala yazaaluna muxtalifina duñu deñ ci uute abadan. doomu aadama dafa bokk ci nature am xel yeeg déggin yeeg ngëm-ngëm yi mënuñoo yem moo tax yàlla ne wala tafarraqu jàpp leen ci buum yàlla bi te bu leen séparé woo. kon séparation bi mooy li dangereux ci l'islam. léegi nag ixtilaaf mënta ñàkk mooy uute mënta ñàkk am na ci jamono yenent bi am na ci saxaaba yi am na ci taabiin yi ñooñu nañ lañ ko dundee woon ak ñun ban leçon lañu war a jëlee ci loolu. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmat alcheikh uhduri lana fi hadha almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xam ne dañuy waxtaanee ci benn problème boo xamante ni laal na xeetu jullit ñi ñépp. dëkk boo dem kuréel boo dem feebar boobu noonu mu ngi foofu mooy feebaru tàkkalikoo ak noonoo ak mbañante. lan moo waral feebar boobu noonu ak est-ce que lu war a am la ak nan lañ koy saafaroo ci loolu la ñuy waxtaanee ci vidéo bii ni incha allah. li nga xam ne moom moo waral feebar boobu noonu ci biir jullit ñi ci suñu jàngat du dara lu dut ne dañoo jël mbir moo xamante ni yàlla moom moo ko moomal boppam xañ ko sax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dafa mel ni xeetu yenent bi dañoo bëgg a jël loolu noonu moomale ko seen bopp ba waral mu indi noonoo gii nii ak tàkkalikoo gii nii. loolu mooy lan mooy mbiram àtte juger nit ki ak di ko classé. loolu yàlla subhanahu wa taala ca njël la ko tere woon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci alquran ay ayat yu bëri yuy tegtale loolu. yàlla wax na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko laysa alayka hudaahum wa ma anta alayhim bi jabbar fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi fa in aaradu fa ma arsalnaaka alayhim xafida in anta illa al balaa ak yu mel noonu. yàlla wax na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xamal ne pour ñu jub teguwul ci sa loxo yow dara waralu la lu dul na nga jotal sama message ci ñoom. wax na ko ne innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yasha. yow duut yaay jubal ku la neex waaye yàlla mooy jubal ku ko neex. beneen bi mu wax mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yow nekkoo ku fippirlu ci seen kaw dara warut la lu dul na nga fàttali alquran ki nga xamante ni ragal na sama dëxal man waaye kii nangu ak kii bañ ak ki baax ak ki bon yow yenent bi sa yoon nekkul ci loolu. yàlla wax na ci alquran ba tey mu ne jullit ni laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna. mu ne bu benn kuréel gënal boppam ci kaw beneen kuréel ndaka noonu tamit bu benn jigéen gënal boppam ci kaw beneen jigéen. mu ne ndax yàlla moom moo xam ki ci baax. dem na bay wax naan fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. bu leen sellal ci seen bopp yàlla mooy ki gën a xam ki ragal yàlla. yenentu boobu sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ko mu ne ko fa in aaradu boo leen woowee ci yàlla buñ la dummooyoo fa ma arsalnaaka alayhim xafida. xamal ne yow yóndiwuma la pour nga nekk ki leen di gérer ci seen situation wala nga leen di atte déedéet yow li war ci yow rek mooy na nga jotal
wa ma ala rasul illa al balaagul mubin li war ci yenent ak ki nga xam ne day taxawu islam di woote ci l'islam dara waru ko lu dut pour mu jotal message bi rek waaye kiy gëm ak di juger loolu baaxul. jàpp nañ ne loolu moom mooy problème principal bi nga xam ne moom moo indi muskila bi nga xam ne moom moo nekk ci biir jullit ñi. yàlla wax na ci système bi nga xam ne noonu la doomu aadama yi wala ñi nga xam ne ñoom ñooy duaat yi di woote ci l'islam ban façon la ñu war a wootee. yàlla wax na yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow yenent bi xamal ne walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin mu ne yow yenent bi xamal ne man yàlla su ma sooboon doomu aadama yi ñépp dañ may gëm mu ne yenent bi man mi leen forcé wul yow yaay dem di leen forcé pour ñu gëm maanaam mu ngi koy wan ne yow dara warul ci yow ba tey lu dul na nga jottal sa mission na nga wax waaye amoo droit forcé kenn. yàlla wax na ci alquran ba tey mu ne ko wa qulil haqqu min rabbikum fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur na nga wax rek dëgg boo xamante ni mu ngi bàyyeekoo ci sa borom ku mu neex mu gëm ku mu nakkali mu weddi. gis nga yàlla teg ci ne inna a'tadna lil kafirina naaran ahaata bihim suradiquha ñun ñooy ñi waajal safara ñeel ñi nga xam ne dañ laa weddi waaye du yow yaa leen di juger que ne dañoo nekk ay mushrik wala ay kaafir wala ay mubtadi wala yu mel noonu loolu xukmu boobu ci yàlla subhanahu wa taala lay dellu moom moo ko moom. waaye waxuma la sax diggante jullit ak jullit ndax loolu nas quraan yi bu ñëw bu ñëpp xam la mooy innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum mooy que ne jullit ñi ay mbokk lañ nañu rafetal mbokkin gi ak lu uute bi bëri ndax uute bi mënul ñàkk dinañ ci ñëw waaye xatta mushrikuuna yi yàlla dafa wax ne ñun nañu rafetal jëm ci ñoom. yàlla wax na ci alquran ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbu almuqsitin. yàlla ne man yàlla de terewuma leen yéen jullit ñi ngeen rafetal albirru dayo la ci rafetal mooy man yàlla de terewuma leen ngeen rafetal te ngeen jubal maandu ci seen diggante ak ñi nga xamante ni weddi nañ ma waaye xeexu ñoog yéen te génne wuñ leen seen dëkk yi. maanaam jullit bi fii ak mushrik bi jàkkaarloowut ak moom di xeex ak moom rek dafa war ci moom mu rafetal dëkkaaleem rafetal ay wax yoo xamante ni da koy jëm ci moom. yàlla ba muy wax naan nañu wax nit ñi lu baax waxul jullit dafa ne wa qulu linnaasi husnan na ngeen wax nit ñi lu rafet waxuma laag nag koo xamante ni jullit la comme yow. mu waxaat yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ci jamono boobu nga xam ne jamono guerre la xataa aaya bi mu ngi wàcc ci guerre goo xamante ne guerre gu tàng la ba borom xam-xam yi wax nañu loolu tax saar bi amul bismillahi rahmaani rahim muy baraa suratu tawba. yàlla wax fa yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xataa yasmaa kalaam allah thumma ablighuhu ma'mana mu ne kenn ci mushrikuuna yi ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla bu ci kenn bëggoon a dëkkaaleeg yow yàlla ne ko na nga ko nangul dëkkaale googu noonu xëy na mu dégg ci baatu yàlla bi mu jubee ci te tamit na nga ko may sécurité durant muy nekk foofu noonu ba keroog muy dellu ci ay mbokkam. yàlla wax lii yenent bi sallallahu alayhi wasallam ñeel mushrikuuna yi waxuma laak ñi nga xamante ne ay jullit lañ. kon jullit bi ci biiram seen biir li war ci ñoom mooy ñu rafetal. léegi nag ixtilaaf mënta ñàkk mooy uute mënta ñàkk am na ci jamono yenent bi am na ci saxaaba yi am na ci taabi'iin yi ñooñu nañ lañ ko dundee woon ak ñun ban leçon la ñu war a jëlee ci loolu. saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ci jamono yenent bi uute nañ ay uute yu bëri ñu joxe ci benn misaal mooy yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu leen di yónni ci Bani Qurayza daf leen wax ne bu leen julli tàkkusaan lu dut bu ngeen fa eggee. yenn saxaaba yi bañ demee ba tàkkusaan daf leen dañoo taxaw def ijtihaad mooy ñu xool ci seen xam-xam ñu ne yàlla dafa wax ci alquran ne inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta julli farata la ci jullit bi ci waxtu boo xam ne dañ kaa préciser te waxtu bi moo ngi génn kon dañuy julli. am ñu ne déedéet dañuy julli waaye yenent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey yàlla moo wax ne wa ma aataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu mu leen aaye na ngeen ko moytu te moom moo ñu aaye ñu julli tàkkusaan lu dul ñu egg ci Bani Qurayza. nañu taxaw tuuti ñu jàngaat ci ixtilaaf bii nii ñii julli nañ ñii julliwuñ lu toll ni julli ñii julli nañ ñii julliwuñu. bañ delloo ci yenent bi wax ko yenent bi sallallahu alayhi wasallam non seulement weddiwut kenn ci ñoom ne ko li nga def baaxul waaye point bi gën a am importance mooy deful tarjeex newul ne kii de li mu def moo gën déedéet ñoom ñaar ñëpp la bàyyi ci seen gis-gis yooyu ndax ñoo ngi istinbaatee ci alquran. ñu jàngee fa ne nit ki loo uuteeg moom bu fekkee ne da nga am xadis bu tax nga uuteeg moom wala aaya alquran moom itam mu am aaya alquran wala xadis
wala sax ngeen uute ci même bi ci déggin boobaa nangul ko nga xam ne defoon nañ ko ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi nangu ko noppi. loolu benn la. beneen bi mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim ci seen biir tamit uute nañ uute yoo xamante ni uute yu rëy la suñ nee uute yu rëy la mooy ci uute yoo xam ne ci masala aqida la loo xam ne du wut sax ci fiqh waaye ci aqida la muy pas-pas. Abdullah ibnu Mas'ud ñëw na ci musnadu Abdullah ibnu Ahmad ak Tabrani ci ay sanad yu wér maanaam xadis yu wér toftalante yu wér bàyyeekoo ci Abdullah ibnu Mas'ud kene moom dafa doon inkaar kene al fatiha ak falaq ak naasi bokkul ci alquran ay ñaan la yu yàlla joxoon Yonent bi rek pour mu ñaanee ko. lii moo gën a rëy mboolem masala ixtilaaf yi nga xamante ni moo ngi dox diggante salafi suufi wala shii bii moo gën a rëy ànd ak lii saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain amul ci kenn ku ko yéeféerloo wala kenn ku ko tuddee mubtadi mooy kenn nitu bidaa nga wala am keneen ku ko tuddee leneen déedéet parce que xam nañ ne moom daa am fu mu ko teg moo tax mu gisee noonu donte ne yenn ci borom xam-xam yi ñoo ngi wax ne wax jiñ ko askanee lii la ci jublu woon wala avant mu koy leer la yu mel noonu yooyu yëpp ñun liñ ci bëgg a jàngale lenn kese la mooy que ne ba mu waxee lii saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ñoom ñëpp kenn ci ñoom àndu ceeg moom ànd ak ne kenn yeefeerloowu ko kenn tuddeewu ko mubtadi kenn tamit bañu ko wala noonoo ko lii ba tey dañ cee war a jàngee mooy que ne mën nga uuteeg man gis-gis ànd ak loolu tamit nga nekk sama mbokk boo xam ne da ngay rafetal sama digganteeg yow. yàlla dafa wax ci alquran benn baat bu am solo mooy dafa ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu dafa ne mooy leen ci buumu yàlla bi yéen ñëpp te bu leen séparé wu yàlla waxul bu leen uute waxul ne wala taxtalifu bu leen uute déedéet ndax xam na ne wala yazaaluna muxtalifina du ñu deñ ci uute abadan doomu aadama dafa bokk ci nature am xel yeeg déggin yeeg ngëm-ngëm yi mënuñoo yem moo tax yàlla ne wala tafarraqu jàpp leen ci buum yàlla bi te bu leen séparé woo kon séparation bi mooy li dangereux ci l'islam waxoon na ne wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum bu leen xëccoo wante xëccoo goo xamante ne da leen di yóbbu ci séparé woo bu ngeen séparé woo rek seen force da ngeen koy perte te bu boobaa noonu bi nekk si biti nga xamante ne amul yéen lu dul màbb l'islam day gën a yomb ci moom pour mu màbb l'islam. ba tey ci masala aqida Abdullah ibnu Abbas ak sayyidatuna Aïcha am nañ uute ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu amee mi'raaj mooy ba mu rañaanee ndax gis na yàlla subhanahu wa taala wala gisu ko. Abdullah ibnu Abbas saxal ne gis na ko Aïcha saxal ne gisu ko yenn ci borom xam-xam yi ñoo ngi wax ne Abdullah ibnu Abbas li muy wax ci gis na ko mooy gis ab xol waaye am yeneen borom xam-xam yoo xam ne dañoo ne loolu amul sax maana ndax yàlla moom saa yoo ko teewloo ci sa xol da nga koy gis ndax xol du gis day yëg waaye masala bi fi mu nekkoon mooy ci gis ak bët parce que yàlla dafa wax ci alquran mu ne ma zaaga al basaru wa ma taxa te basar boobu noonu lim ci jublu mooy bët. Aïcha ne déedéet loolu Jibril la waaye du yàlla gis nga ñoo ngi uute ci seen biir ku nekk di indi ay masala waaye ànd ak loolu kenn ci ñoom du yéeféerloo moroomam kenn ci ñoom du bañ moroomam kenn ci ñoom tamit du tuddee moroomam mubtadi' mooy nitu bidaa déedéet ku ci nekk rek da ngay xam ne kii dafa ijtihaad xëy na maa am dëgg xëy na tamit man maa nekk ci toor boroom xam-xam noonu la war a waxee noonu la war a gisee. beneen bi mooy uute nañ ci ay masail fiqh yu bëri diggante Abdullah ibn Abbas ak Aïcha ba tey Abdullah ibn Abbas seede na ne gis na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuur ndox taxaw Aïcha weddi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam musta tuur ndox taxaw te da cee teg sax ne loolu wérut kon ànd ak ne uute nañ ci masala bi ñoom ñaar ba kay rek ñuy génn àdduna waaye kenn ci ñoom ba tey li may wax rek musta yéeféerloo moroomam musta tamit tuddee moroomam nitu bidaa. ba tey ci masala fiqh Abdullahi ibnu Umar ak Aïcha uute nañ parce que Abdullah ibnu Umar dafa ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na innal mayyita la yu'adhabu bi bukaa'i ahlihi mooy doomu aadama dinañ ko mbugalee jooy yi nga xamante ne ay mbokkam ñu ngi koy jooy ginnaaw ba mu génne àdduna. Sayyidatuna Aïcha ba mu déggee lii nañu déglu ba xool façon bi mu tontoo dafa ne la'allahu nasiya aw axta mu ne xëy na dafa fàtte xadis bi wala fekk dafa juum. ngir yàlla nañ jël jikko boobu noonu nit bu waxee dara sax nga uuteeg moom nga ne xëy na dafa juum wala xëy na dafa jaawale xadis yi waaye nga bañ kaa wax ne kii nii waxul dëgg wala mubtadi' la wala kaafir la wala faasiq la loolu du wut woon manhaju salaf bu ñuy wax salaf rek mooy saxaaba yi topp ci taabi'iin yi
loolu du woon nekkul woon seen manhaj gis nga mu ne ko xëy na dafa fàtte xadis bi wala dafa juum ñu ne lu tax mu ne alquran moo ne wala taziru waziratun wizra uxra mu ne bàkkaatu diw bàkkaatu sàmba dem du ko yenn loolu la alquran wax kon ñoom buñ jooyee ñoom la concerné waaye du wut ko dee. naka noonu saxaaba yi saxal nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ci mahal badr taxaw di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fa tëdd Seydina Omar bokk na ci ñi ko laaj ne ko ñii dañ lay dégg mu ne ñoo ma leen gën a dégg sax yéen waaye mënuñoo tontu ba wax jooju eggee ci Sayyidatuna Aïcha moom daf ko weddi te mu ngi ko weddi aaya alquran parce que yàlla dafa wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko innaka la tusmi'ul mawta yow doo dégguloo ñi nga xam ne dañoo dee maanaam munoo wax ak ku dee ba mu dégg la loolu la Aïcha déggee ci wax jooju noonu yeneen saxaaba yi déggee ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na leen ne ñoo ngi may dégg kon ixtilaaf bi am na te mu ngi amee ci lu wér moo tax ku nekk rek na am tolérance u bàyyi moroomam ak déggam fii ak am na cosaan boo xamante ne cosaan bu wér la te jarul noonu. Seydina Omar am na beneen uute boo xam ne am na kak benn saxaabatu bu ñuy wax Fatimatu bintu Qays kooku faqiha la nit ku amoon xam-xam la ñu am uute ci jigéen bi nga xamante ni dañ kaa fase boo xamante ni baada zawji lay wéree mooy moom la ñuy wax talaaqul baa'in ndax dafa war ci borom këram pour mu dëkkaale kaak dundal ko période idda Seydina Omar saxal ne waaw dafa war ci ku góor ki waaye Fatima bintu Qays ne ko foofu idda sax dafa amul ndax yàlla fi muy wax ne laa tadri la'alla Allah yuhdisu ba'da dhalika amra mu ne foofu day fekk ne talaaqu raj'i lay doon mooy idda boo xamante ni dañ koy wax ne dëkk ci biir kër borom këram ndax xëy na yàlla jubóole leen loolu la ci jublu mu ne waaye foo xamante ne juboo mënu faa amati moom dara dafa dul wér du wut ne daf koy dundal du wut ne daf koy dëkkaale mais ñoom ñaar ba keroog ñuy génn àdduna juboo wuñu ci masala boobu te bokk na ci li la koy dëggal mooy Abu Hanifa an-Nu'man moom dafa jël madhabu Umar ci côté boobu Malik ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal ñoom ànd ak Fatima bintu Qays ci loolu ànd ak ne kenn ci ñoom du wut ne day tuutil moroomam wala danaan ko mubtadi'a nga wala danaan ko kaafir nga ku ci nekk ci ñoom day ixtiraam gis-gisu keneen ki. naka noonu Seydina Ali ba nga xamante ne xawaari yi ñëw nañ dal ci kawam di xeex ak moom dafa am ku ñëw ci moom ne ko ñii nii ay yéeféer leen Seydina Ali ne ko ma'aadallah min al kufri farru mu ne ko déedéet ñoom ci bañ yéeféer moo tax ñuy xeex ak ñun maanaam bañ a nekk ay yéeféer ak moytu kéeféer moo tax ñu dellu ci ñun parce que ñoom dañoo jàpp ne rek inil hukmu illa lillah atte bi nekkul lu dul ci yàlla. mu ne ko kon xanaa ay naafiq lañ mu ne ko déedéet ndax naafiq yi du ñu bëri di tudd yàlla te ñii nii xam ngeen leen bu baax dañuy tudd yàlla suba ngoon ñu ne ko kon lan la ñuy wax mu ne wax leen rek ne suñuy mbokk lañ ñoo xam ne dañoo juyoog ñun ay gis-gis ñu ñëw xeex ak ñun. ça veut dire que jullit bi moom mun nga uuteeg moom ci masaa'il yu bëri peut-être warul egg ci xeex sax waaye même bu fa eggee bu ko xéeféerloo bu ko faasixloo bu ko naafiqloo bu ko sax def mubtadi'. as-salafu saalix bi ñuy wax ci lii lañ nekkoon mooy adabul ixtilaaf am teggin ci uute doomu aadama yi mën nañoo uute ci lu bëri waaye loolu warul tax ñu noonu xataa taabi'iin yi noonu lañ meloon ñaata yoon lañ jàng ci histoire diggante Malik ak Abu Hanifa diggante Malik ak Shafi'i ak ñeneen ci uute yi nga xam ne dañoo am ci seen diggante waaye du tee dañ doon demante dañ doon mayewante dañ doon takkante dañ doon waxante lu baax ànd ak ne dund nañu ba génn te ci yenn masala yi musuñ cee dëppoo. kon ñun bu ñuy jàng ci ñii lañu war a jàngee mooy que ne uute gi mën na bëri waaye bu mu tax nit ñi noonu. Sàmba mën na jàpp ne diw de moo ma doy ci xam-xamam ak ci ragalam yàlla kon ci manhajam laay toppee wala mazhabam laay topp wala su ma gagee ci xam-xam moom laa koy laaj mu ubbil ma continuer waaye loolu boo paree na nga soxlawoo sa mbaax walis nga nekk fii naan noono sëriñu Demba sama sëriñ moo ko ëpp xam-xam wala sama sëriñ li mu wax loolu rek mooy dëgg. amul kenn laa wax ci saxaaba yi wala ci Malik wala ci a'immatul arba ku doon wax dara ba pare teg ne li ma wax rek ay dëgg nag lu dul loolu du dëgg loolu jamono bi rek la xew waaye salaf yi xamuñu woon loolu. kon bu ñu bëggee mucc ñun ñëpp ko jullit nañu dellu ci manhaj boobu noonu ñu jéem a baaxee comme ni ñooñu baaxee woon. lii ñuy wax nag jubluwuñ ci ne nit ñi ñëpp mel noonu subitement déedéet xataa bu fekkee ne kenn kese mooy yeewu ci loolu rek nañu xam ne jar na ko. mooy que ne jullit bi mën nga uuteeg moom ci ay fahmu yu bëri waaye loolu warul tax ngeen tàkkali ko warul tax ngeen noonoo
xataa ci masala aqida yi nga xamante ni masala ijtihaadi la, parce que ñu bëri dañuy foog ne masala aqida loo xamante ni usul yi la. déedéet, usul yi xam nañ leen, yii alquran moo ko indi, yii xadis moo ko indi. bokk na ci lu mel ni tey juróom benn usul yi nga xamante ne ñëw na ci xadisu jibril bi, mooy lan mooy iman. mu ne ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadaai xayrihi wa sharrihi. juróom benn yi amul benn borom xam-xam boo xamante ne uute na ci ne képp ku ko weddi moom doo jullit. mooy que ni nga gëm yàlla, gëm yenentam, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm bésu penc, gëm ndogal. am na ci nag yeneen masala yoo xamante ni masala ijtihaad yi la, mooy borom xam-xam yi ñoom ñoo ci ijtihaad, yenn yi dëppoo ci, ñii bañ cee dëppoo. loolu bu ci nit uuteeg yow bu mu tax nga def ko yéeféer, bu mu tax nga def ko mubtadia, bu mu tax nga def ko faasiq, bu mu tax nga def ko naafiq. ne lekk jullit la boo xamante ni dafa uuteeg man ci gis-gis. gis nga yàlla subhanahu wa taala xataa ba muy wax ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mushrikuun yi dafa ne fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fa xallu sabilahum. mu ne bu fekkee tuub nañ ci shirk bi, mooy nangul nañ ne man maay yàlla, yow yaa yenent bi, ba pare ñu taxawal julli di joxe asaka, yàlla ne na ngeen leen libérer yoon bi, maanaam bu leen tuumaala ci dara, na ngeen leen considérer comme ay jullit comme yéen. léegi nag ndax egg nañ ci martaba mu'min wala egguñ ci martaba muslim, loolu beneen maqaama la, waaye du tax nit ki moom mu ngi ci daairatul islam bu ko tuddee mubtadi, bu ko tuddee faasiq, bu ko tuddee naafiq. lii buñ ko defee rek jàmm danaan ñooy ci diggante biir jullit ñi. ñu delluwaat rek réviser lan mooy adabul ixtilaaf. saxaaba yi bañ daan uute nan lañ ko doon gérer, taabiina yi buñ doon uute nan lañ ko doon gérer. buñ ko defee rek dinañ muccal suñu ngëm, dinañ muccal suñu dund. yàlla nañ ko yàlla may bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.